mais gis nga Pape Ndiaye xam nga Abou Thioubalo mooy li may wax rek maanaam woykat la artiste la talentueux yàlla def tey mi ngi waaj a génn benn single je sais que def na effort wuy ci salsa wuy ci ngoyaan wuy ci mbalax et puis xam nga quoi qu'on dise nag woykat la macha allah li may ñaan rek sénégalais yi mooy Abou Thioubalo bëgg leen ko nii mu mel ndax xam naa ni nit ñi dañu critiquer de droite à gauche et console mais tu sais xam nga nit li mu sentir rek loolu lay wax ak noonu lay développé noonu daal la mel bëgg leen ko ni mu mel maa leen wax loolu Bon, partout d'abord de tous les internautes de My Sénégal TV. En fait ñu ngi dajee fii studio bi mais bon bi ma dégloo single bi aussi du ma nee bett na ma ndaxte ki ko def ñëpp xam nañ ko su dee way su dee ndaanaan su dee voix su dee tempo yàlla may na ko ci ndaxte fa mu tàmbalee la dafa mbapat ci way ñëw xëy na nag toog na benn longue absence boo xamante ni gisuñu ko dégguñu ko mais xëy na nag ci absence boobu tey bu mu dellu soité yaakaar naa ni fansam yi sénégalais yi kenn du ko ci rëccu ndaxte franchement li ma fi jotu déglu moom je me dis que convaincre na ma surtout fi ñu naan musique bi dafa pëccoxoo mélodie yi benn la tempo yi benn la ñu gis ko mu ñëw am feneen foo xamante ni génn na fa tey suñu nee salsa ça veut dire que dafa bokk suñu cosaan tey soo xoolee suñu papa yi suñu maam yi ñoom ñëpp salsa lañ doon fecc ñu foog ni ci salsa boobu la yem mu doggantil ko ak mbalax tey ku nee Sénégal mbalax ngay wax ba pare mu dugalaat ci cosaan beneen muy lan ngoyaan donc muy ñetti rythme yoo xamante ne Abou Thioubalo def na ko tey dama jàpp ni que son bi ma déglu tey c'est quoi maanaam melting pot la su ma nee melting pot maanaam dama ci gis benn variété musicale laa ci gis en plus dañu gisaat beneen Abou Thioubalo ci beneen cadre ak beneen dimension parce que ni mu doon wayee bu njëkk ak voix am Abou won nañu tey sénégalais yi que am na yeneen bagage yoo xamante ni mi ngi ko denc donc loolu la génneel sénégalais yi di ko ci ñaanal yàlla un plein succès. Vraiment quoi.